أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليس الغيب هو كل ما غاب عن العقول والأنظار. mbokk jullit ñi xam ngeen ne kumpa mooy li nga xam ne xel yi mënuñu koo jàpp mënuñoo xalaat ba daj ko bët mënu koo gis ci mbir yi nga xam ne luy xew la jamono ji wala lu xew ba noppi wala lu nar a xew ci jamono ji di ñëw subhaanahu wa ta'ala di borom bi moom mooy ki nga xam ne moom mooy ki xam kumpa googu nag ab yonent la koy xamal su ko xamalee ab yonent ngir nit ñi gëme ko ci mu doon kéemaan ci moom moo tax kumpa googu sax booy xool ci diine ñaari xaaj la kumpa goo xam ne kumpa la goo xam ne gu ñu boyal la muy kumpa goo xam ne yàlla rekk a ko xam waaye kumpa geneen goo xam ne nag yàlla dana ko jox ay yonent yooyu loolu doon lay ci kanamu seeni nit waaye mbokk yi chia yi comme seen aada xam ngeen ne dañuy bokkaale yàlla subhaanahu wa ta'ala di bokkaale yàlla ak aalul bayt di leen saxalal ne ñoom ay yàlla lañ jàpp nañ ne aalul bayt ñoom amul dara lu leen di nëbbu ci kaw suuf wala ci asamaan wala ci aljanna wala ci safara. الأئمة يعلمون الغيب ويعلمون ما في السماوات وما في الأرض وما في الأكوان. هذه نتيجة طبيعية لأن هذه السماوات والأكوان والبحار والجبال كلها لأن الإمام موجود باقية. mbokk yi siid yi nee nañ imam bi day xam lu nekk ci asamaan ak suuf yàlla subhaanahu wa ta'ala ne kumpa asamaan ak suuf moom rek moom moo ko xam ana fan la dëgg gi di féete. mbokk yi xoolal ni ñuy joxe misaal nee nañ boo jëloon sab dërëm di ko wëlbatiwaat ci sa ténqu nee na noonu muy yombee ci yow ndax di nga ci am coono déedéet mu ne nag imaam yu aalul bayt yi noonu la wëlbati mbir yi ak xam kumpa ak doxal àdduna yombee ci ñoom comme ni ngay jëlee ab dërëm di ko wëlbati ci say ténqu ñoo ngi muslu yàlla ci yile wax nga xam ne ay waxu bokkaale la. يقول الإمام علم بالأرض وما في الكون. شلون إذا عندك درهم بإيدك أنت شلون تقلبه بإيدك؟ يحتاج إلى جهد، يحتاج إلى جهد كبير علمي ويدوي؟ أبدا ما يحتاج. يقول الإمام أيضا عند هذا العلم. أعوذ بالله من هذه الأقوال الشركية. جميعنا mbokk yi يعلم ñun ñëpp xam nañ ne li nekk ci ndiggil góor ñi ak ndendi baatu jigéen ñi loolu yàlla subhaanahu wa ta'ala rek moo ko xam moo tax borom bi ne allahu ya'lamu ma taxmilu kullu unsa wa ma tagiidu al arxam wa ma tazdaad te lii da nga koy fekk ci téere borom bi subhaanahu wa ta'ala ci suuratu Ra'd aaya juróom-ñett waaye siidi nee nañu imaam yi dañuy xam la nga xam ne moom moo di kumpa xam ku nekk la nga war a am ci ay njaboot mbokk yi xoolal kenn ci ñoom li mu wax. قال له رجل من أصحابه جعلت فداكم أعندكم علم الغيب فقال له ويحك إني أعلم ما في أصلاب الرجال وأرحام النساء. mbokk jullit ñi kan la ñuy dëggal aaya alquraan boo xam ne mu ngi ci sóoratu Ra'd di aaya juróom-ñett yàlla subhaanahu wa ta'ala di ci wax la mu cay wax wala dañuy dëggal siit bi nga xam ne bokkaalekatu yàlla la day waxal yàlla loo xam ne du lu am borom bi subhaanahu wa ta'ala nee na wa'lamu anna allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu borom bi subhaanahu wa ta'ala moom rek mooy ki xam li xol yi ak xel yi di xalam waaye nee nañu ñoom imaam yi xam nañu liy xalam ak liy xalaat ci biir xol yi. الله تعالى عليم بذات الصدور. الإمام أيضا في هذه الروايات عليم بذات الصدور. mbokk yi kon ñi booy jàngat seeni mbir amul benn wuute bu am ci diggante yàlla ak seeni imaam yi nga xam ne ñu ngi leen di saxalal melokaanu yàlla yépp lii day lu doy waar la ñoom nag comme niñ koy waxee toujours lañu jublu ci lii mooy
wëlbati xolu jaam ñi jëmale leen ci seen imaam yi nga xam ne ak askanoo dong moo dox seen diggante waaye imaam yi sori nañ leen ñu ngi leen di tuumaal màggal gi ñuy màggal imaam yi jox leen palaasu yàlla day dem ba nit ki bu naree mooy yàlla sax day xalaat naan imaam bi mu ngi may gis dootul xalaatati ne yàlla mu ngi koy gis bokk yi lii yépp xam ngeen ne dafay dem ba wékk xolu jaam bi ci leneen lu dul borom bi subhaanahu wa taala moo tax kenn ci seen kàccoor yi ñu koy tuddee Xasan Shahaata xool ko benn bis mu ngi wax ci ay vidéo am mu ne imaam bi xam na li nga xam ne moom mooy xalam ci sa biir xol loo xalaat rek imaam bi xam na ko nee na moytul nga def ab mooy yàlla ndax imaam bi loo def rek dana ko xam فلدينا بأن عليا عليه السلام يعلم ما كان وما يكون إلى يوم القيامة. أثبتنا لكم في هذه الحلقة أن الإمام kon ci bind bi dañ ci xamee ne imaam ci chiit yi dañoo jàpp ne day xam mboolem lu ne ci asamaan ak suuf day xam lépp loo xam ne dana xew ba keroog yowmal qiyaam day xam góor gu nekk lan moo nekk ci sa ndigg waaye jigéen ju nekk lan nga nar a am ci ay njaboot àdduna bu taxawee imaam ya tax xam ngeen ne lii du pas-pas boo xam ne bu wér la yal nañu yàlla musal ci yile pas-pas yi nga xam ne yu ñaaw دين الشيعة الاثني عشرية هم القوم مثل نجوم الدجى لمن تاه في مهمهات الردى برئت إلى الله من كل من أساء لهم فافترى واعتدى برئت